non man vraiment waa APR da ngeen am problème non yéen waa APR da ngeen am problème de ka nekk génn la wax naan waaw Ousmane Sonko kañ moo doon xeex Ousmane naan Ousmane nangam Ousmane ngi mu ngi nii ñu ngi ko def si ab dëkkam Ousmane Sonko lan la si man en tant que maire ala rawte ba nekkee terrain baa xamante ne privé la ñu jaay leen ko ah état jox ko autorisation de construire lan la si Ousmane Sonko man te d'ailleurs Ousmane Sonko waxoon na si lii Ousmane Sonko waxoon ne vidéo maa fi dina ma ko andi dina ma andi vidéo bi ah nekk leen ay nit te ngeen concentré wu si seen waa ji ah jëm kaa gunge mu yàggale li ko dese ah la Ousmane Sonko def rek ma la wax ngeen dem fay ji dof boobu. suuf kese nañ ko bàyyi waaye léegi nag ba fekkee da ngeen ñu attaqué ah sànni ay lacrymogène ñaanuñu ko yàlla ba bakken wadda si wala boog ay bakken wadda si ëllëg si biir lan lañ jotee waa Ngor espace bi ñu bëggoon a tabax ñoom ñu ne ànduñu si li ñu bëgg mooy ñu ab lycée lañ fa bëgg a def mais waa Ngor mën na leen a jox feneen yéen déglu leen histoire bi ñoom bañu ñu am fii ab lycée biir Ngor de dañ leen wax ne mën na leen a jox feneen fudul fii comme te dafa placé mu ngi si buntu ba mu ngi si porte ba bàyyi la ñu def ko lycée ba fekkee ne normalement waruñu seet ak baat ok bon lycée bi am na njëriñ parce que day génnee ji ëllëg si biir ay borom xam-xam loolu moo waral ñàkk déggoo bi taxal fii dugg si dëkk bi ci dóor yu métti non dóor yu métti man mbay billaahi bu ma nekkoon am gendarme man donte ne deful yoon sax ki ñëw dóor bu fekkee ne deful yoon sax wallaahi dina am dóor yoo xam te ne sama xol ma ko may ndax nit ki nga dóor yow bu fekkee ne nekk du ngeen benn du ngeen ñaar du ngeen ñett 6 personnes si kenn nit 6 personnes si kenn nit yéen 6 yëpp ka si nekk yaa ngi sol say dàll sécurité protéger sa bopp ba nga ne ñooy takk sa casque di duur di tulli booy bi di yuuxu est-ce que noonu lañ leen formé non je ne pense pas surtout nag si kaa xamante ne du ab criminel ni un voleur ni un voleur duñu criminel duñu ay sàcca duñu ay assassin duñu ay trafiquant de drogue lan lañ manifester lii ngir yàlla bàyyi leen ñu ko ñu tabax si lycée looloo tax ñu manifester ngeen daal suñu kaw léegi il s'est trouvé que ginnaaw ba nag médiation am na kilifa yaa ngee waxtaan ñii ngee woote kilifa yaa ngee dege jaraaf yu sundoo bi passé gis nañu ko jaraaf yu sundoo ka wax si Cap Vert fii si moo nekk jaraaf ak Cap Vert ñeneen ak ñeneen ba si gouvernement bi mooy ni ma ko waxee sànq Amadou Ba ñëw nag rencontré leen dégg naa am na beneen ministre ba fi ñëw bëgguma tudd tur bi du dëgg parce que ba yàggee ñu yaakaar ne politique la am na beneen artiste tamit ba si bëgg a wax donc ñu am yaakaar si kantanu yàlla incha allah médiation bi ba continuer nii parce que maa ngi dégg démb biñ jegee biñ demee gouverneur dalal leen xamal na leen ne leen d'ici jeudi prochain jeudi bii ñëw dina am résultat yu génn ba xam ndax dañuy continuer liggéey wala dañuy arrêté bàyyi leen ak léegi wala bokk moo xam bañ kaa bokk du dëgg méttiwul wallaay méttiwul de méttiwul loolu méttiwul ana waa Ngor ana monsieur le maire donc place baa ngi nii jox nañ leen ko pour ngeen def si lycée ala si xaj parce que Ngor amul espace ba doy on n'a pas suffisamment d'espace ñun Ngor amuñu suffisamment d'espace looloo sabab mësuñoo am ab lycée mësuñoo am ab CM Ngor école élémentaire rek moo fi am ñu te ñaar la xaw ma ñaar la waaw ñaar ya baax ñaar ya tane
tante Abdou waaw wallaay doy na waar de ma ne ko doy na waar de fa ma toll woon sax mi ngi noonu de mate ko ñuy def examen kenn di xaar te pourtant nag suñuy suufa xaw ma fan leen lu xotee seen kër ñoo ne titre foncier état la bu nekkoon titre foncier état depuis pas terrain bi ni mu placé état ñaati projet la am boobu ba tey ñu ne titre foncier état la bu doon titre foncier état du ngeen ko tabax bu yàgg ba fekkee ne moom la sax ñun nous sommes l'état ok ngorwaay nous sommes l'état ngorwaay dañ bëgg ne dañ si def lycée ok l'état vous donne li nga xamante ne titre foncier état la pour ngeen tabax si un lycée ok ngeen tabax si ab lycée loolu rek waroon naa tax ñu bàyyi ko ak ñun budul dara sax place bi ni mu nekkee nii daanañ fa dem def ay cérémonie ba feet amee tabaski korité ñu jël xale yóbbu leen foofu bëggal leen foofu ba minuit ñu tas ba pare na gunge xale ñu dugg si biir même loisir sax baax na fa ba fekkee da nga fa teg pour def loisir li jëm si loisir ok moo xam campagne politique moo xam événement religieux moo xam comme ni ma ko expliqué léegi tabaski korité fête am ñu yóbbu fa bëggal xale yi loolu rek sax ba leen ñaanoon pour ñu bàyyi ko pour loolu sax dañ ko war a def sàkkatuma nag ñu bëgg kaa def lycée pour sàkku xam-xam pour ëllëg suñuy doom nekk ay karax nekk ay député nekk ay ministre raison pour laquelle ñaati xale ñoo fi ñaati xale ñoo bàyyi école ndax lan seen waajur daan den dema dem ba amatuñu sax paas ba leen jox seen waajur dañoo dema dem ba amatuñu paas ba leen jox ndax ba fekkee ne ñi la jàng Wakaam sax tane nañ lycée Wakaam ñu fa doon jàngee tane nañ ndax yow tey gi ba demee Wakaam li mu dee dinaa gis sa mbokk ba dëkk foofu mu dalal la ba jàng jee ba wàccee 14 heures wala 13 heures nga dem foofu añ ba gontoo nga jubal noonu ba wàccee ñibbise mais ba fekkee ne amulaa fa mbokka dafa la obligé ba jàngee ba 13 heures wala 14 heures nga ñibbise añ ñu joxaat la paas nga dem jàngiwaat sans continuer li laa jox sa jëndintu ba sew ba ka calculer ni mu dee personne ba nekk dina yóbbu 1000 francs waxaguma ne Ngalandou Diouf Dakar waxaguma Blaise Diagne pas ñaati année ñu la dund loolu su ngor ñaati année ñu la dund loolu su ngor sans lycée ni CM waaye léegi bu ñu amee espace bu neex espace bu placé 6300 mètres carrés loolu état dax waroon na soqatoo ñëw ne ñeen tabaxal Ngor fi lycée état du Sénégal moo waroon na force loolu ne acca dañ leen tabaxal lycée fii sachant que 3600 mètres asaf waaw ñen la waxtu woon sax léegi 6300 mètres carrés 6300 mètres carrés état ka financé état moo la indi ñi fay jàngale lépp la si am état moo kaa def waaw donc benn titre foncier état mais ñun ñoo la état ginnaaw ba ñun ñoo la état lépp la si liggéey rek état moo kaa financé état moo la indi jàngalekat yi mu nekk lycée ba xamante ne xaw ma nan leen kaa waxee 6e ba terminal la ba ma joomu la 6e ba terminal te waa Ngor rek sa duñ si bénéficier wu attention waa Ngor yi rek duñ si bénéficier wu ñi nekk Yoff mën na ñoo la jàng fii ñi nekk Wakaam mën na ñoo jóge Wakaam ñoo la jàng ba si Guédiawaye parce que day nekk lycée ba extraordinaire lycée ba rëy si place ba baax loolu moo waral tool yi lii méttiwul lii lañu jote ak yéen lii kase lañu jote ak yéen mais du dara te moytu leen cool yi yéeg si kaw moytu leen cool yi yéeg si kaw te yéeg na sax parce que daje nañu image yi ngeen def toj yi ngeen def ñi ngeen dóor jël neen photo yi jël neen ko def ko photo
vidéo yi ñu jël ko defal ko ba mu rafet publier ko si àddina bi yëpp te danañ ko def si langue yëpp def nañ ko français dinañ ko def anglais def ko arabe waaw def ko arabe ñëpp jot si pour ñu xam ne ne nii ngeen ñu def waaw lan moo la problème bi li ngeen di defal brigade fii pa duñ na waxuñu baaxul de baax na pour brigade de mais ñun suñu bëgg lycée moo fa am mu am lycée moo gën te ab ngeen wax ab brigade du nekk si buntu dëkk nag ngeen tëj ñu ëllëg si biir ainsi constitution moo ñu may ñu manifester la constitution nous a autorisé ça waaw léegi nag ba Sénégal tolloo dëkk baa xamante ne kenn du yëngu ba yëngu ñu dóor la ba gën a nooy ba pare ne la suut noppil jël ay gendarme jox leen arme ya doy jox leen ay fil ba yëngatoo ñu tëj la ba nga nooy ba pare nag jël dem tëj la ñu ngi gis blessé yi ñi xam te dañ leen blessé grave am na si kaa xamante ne ma xarit la kooku manifesté wul yoonam nekk si doon liggéey génne yam si ñu nekk téel mu dal si dënn bi ñu gaañ ko si boppa ñu yóbbu ko di ko faj gendarme yi ñëw taxaw ne benn pare dañ kaa yóbbu tëji Sénégal kese la am Sénégal kese la am kooku manifesté wul yoonam nekku si yoonam nekk si doon dem liggéey ndeysaan te mu ngi yor jabar mu ngi yor ay jabaram ñaari jabaram ak doomam mu génn ñu ne ko leel gaañ ko si boppa ñu rawale ko yóbbu hôpital lii gën na xanaa sax nit ki daa am yërmande sax ñëw bàyyi ko ba ñu faj ko ba pare ba mu ñibbi sax ba mu tane ngeen ne ko ñëwal daaloon manifester mu ñëw ne mbokk yi man manifester wu ma de demaloon dem liggéey waaye ñu ne ko teel la bal mu tëdd fële la hôpital nga ñëw taxaw ka ne ba pare dañ kaa yóbbu allahu akbar est-ce que yenn yi jar na ka ñun bakkan lañu yor du ñu ay mala bakkan lañu yor du ñu ay mala ak Alaaji Fall merci beaucoup Alaaji Fall cause bi ñu ko dóoree taxew ko laalew ko kenn xamul loolu lan mooy kenn xamul fan la jóge dóor maa ngi dégg nag am na la ne si ginnaaw du ma si sore comme te comprendre mënu mu demee du ma fi sore mais nekk na mbir maa xamante ne ñaaw na torop génn fii si couragement bi Ngor gi nga xamante ne benn bunt la tali bii ba ñoo manifester foofu la ñoo taxaw sànni ban avancé ñoom ñu dàq ñu ak ñu la kormasa ñu daw dugg si dëkk bi ñoo de dañ kaa jàppee ba mu jeex waaye tamit li ma gën a métti aussi manifestation ba ngeen ñëwee ba si rond-point bi sax doy na ngeen yem foofu waaye topp ñu benn sës ñëw fekk paa yi la julli juma ngeen ne leen pés gazé leen paa yi almet kenn taxawu fa non dëgg la ay du yëpp kii nu mu tudd sax kan moo ko kii kan la Diouf Ablaye ay du yem su bopp borom mais ñun anduñu ay du dëgg ñun anduñu aw ay ñun defuñu kenn dara ñun benn lii leen si bëgg lii leen si bëgg anduñu ay anduñu ban ay ñun lii leen si bëgg kañ ana ay wi lii leen fi bëgg yow comme te lii nga bëgg kaay ma jox la place bi nga bàyyi ka man comme te si dëkk lañu nekk comme te nu mu tudd sax dëkk bi moo soxla loolu partagez leen ma live bi s'il te plaît partagez leen ma live bi te ngeen may ma ay kër partagez leen live bi ngeen may ma ay kër s'il te plaît anduñu ban ay voilà dañ nekk suñu dëkk suuf si yàgg fi lool ñu dama dem ba jamono ñu ne dañ ko bëgg a def lycée nag nañu état jàppale état kañ moo ñu war a jàppale ñëw financer loolu fay liggéeykat yi ba pare ñi la jàngale ñoom moo leen a transféré fay leen loolu lan moo ko gën a neex si ab dëkk damaa laaj loolu lan moo ko gën a neex loolu sax
dala tax sax état du Sénégal ñi ne ah état bi mu ngi liggéey vraiment parce que fekk na ngor gi nga xamante ne mosoo am ab lycée mosoo am ab CM mu sampal leen ko fa loolu rek ab réalisation état la si dëkk baa xamante ne mosu ko am attention mi ngi waroon na ko def kaña 2012 la état bi toog ba 2013 11 ans xanaa dañ ko amul si Ablaye Wade sax waroon nañ ko mën a am si nguur gi fi ne loolu kese lañ jotee ñu dara ba dara boole jeex te léeg-léeg nga dégg nag nga dégg nit ñi ñu déglu fit ñu naan waa Ngor xamuñu seen bopp waa Ngor dañoo réew xawma lan la bañ fi ab brigade bi laa yéen a ñeme yàlla yéen ñi la wax loolu yéen a ñeme yàlla toog sa bruxa taal sa caméra taal sa téléphone di def vidéo di def sa vidéo naan waa Ngor xamuñu seen bopp waaw dama xamal lan la ñoo bañ si brigade bi dañ kaa def pour aar leen te li ma métti nag seen ñaari jigéen lañ jël dugal leen connexion ne leen def leen vidéo naan xamuñu seen bopp brigade pour ñu aar leen xamu leen gàtt si li ngeen di wax brigade am na fi depuis 10 ans ok depuis 10 ans brigade bi mu ngi fi woon il s'est trouvé que ne fi ñu nekk dañ leen inondé comme ni marché bi la inondé parce que marché bi moo nekk en face la gendarmerie ok maire bi tamit nekk en face centre culturel bi nekk en face d'ailleurs si centre culturel bi lañ jël xaaj ka ñaar ñu jox leen benn partie bi am nañ su dara bañ demee dañoo inondé ñu ne fii man ñu fay nekk dañoo dem Wakaam ñu oo leen ne leen ñun brigade bi dañoo arrangé fii si dëkk bi ñëw leen ñu jox leen place ñoom ñu wax ne 500 mètres carrés lañ soxla te parking bi ëpp na 500 mètres carrés 6300 mètres carrés la teg waaw yow nga la laaj 500 mètres carrés nga dem ne dafa la jël la mesure 6300 mètres carrés loolu yenu na maana maa la ndax loolu yenu maana rek ndax yenu na maana nga laaj ca 500 mètres carrés ñu yóbbu la village nga ne déedéet ñu yóbbu la feneen nga ne déedéet ñu yóbbu la feneen nga ne déedéet bugguma loolu nga jékki-jékki ne nañ dem parking ba mën leen faa nekkandi en attendant ñu tëggal leen ay conteneur ba keroog ñuy am place bu place pour yéen ñu dem lijjanti kayit ñëw ne yéen nekkate parking bi moomu leen titre foncier état la ñàkk xam-xam foofu la weesu si laa xamante ne 6300 mètres carrés la nga taxaw naan moomu leen ko titre foncier état la moomu leen ko imagine wax gi moomu leen ko titre foncier état la ok léegi ñun bokkuñu si état Ngor dañ ko génne Sénégal ma ne ndax Ngor dañ ko génne Sénégal ba bokkuñu si état mais et alors si c'est titre foncier état Ngor moo soxla lii si état bi ñëw ne man maa kaa liggéey maa kaa financé te moo la yoon loolu la waroon loolu moo nekkoon tontu bi mais pas moomu leen que léegi comme te moomu leen que dégager ok il faut dégager on va mettre un brigade vous imaginez ça comment on peut imaginer ça dans un pays normal comment on peut imaginer ça dans un pays normal yow ki laa jekkalal ki di la utal place bëgg nga toog di wër di la utal place nga ñëw si parking bi mën na la tegal ay conteneur parce que dañ ko soxla ëllëg yow nga dem gëstu ji sa gëstu ñëw naka yow day parking bi nga maa wax nii naka te moomu leen titre foncier état la foofu la ñàkk xam tàmbalee dëgg rek moo neex yàlla dëgg suñu borom rek moo neex yàlla merci beaucoup waa kay le titre foncier dëkk bi moomu ko état moo ko moom waa léegi état moo ko moom ñun léegi bokkuñu si état plus raison que ñu bëgg fa def laa xamante ne ça
France les Ngorois même les Yofois et les Wakamwa ba si ñi dëkk si Dakar ñëpp mën nañ fa ñooy jàngee parce que espace bi doy na bëriwul Dakar waaw où est le problème donc surtout nag mu nekk lycée moderne yi wute na attention lycée bi fay am dana wute lycée yi njëkk yi de xaw ma nag xam ngeen fi ma waxee maa ngi dégg sax am na benn def ay si biir piste bi xaw ma naka si biir piste bi ah mais ñun li ñu bëgg moo la si biir dëkk bi mu wàññil ñu paas bi tu dëgg piste bi yàggul ah ku nekk xam ne problème bi am si piste bi ñun Ngor Wakam Yoff xoolal piste bi ni mu yaatoo ñaati hectare aéroport bi ñëpp yaakaaroon ne ba aéroport bi demee jas ka nekk dina la oo Ngor na la am Wakam am Yoff am lii moo des état bi moo ko moom pour ay projet dara amul si loolu dara loolu rek injustice ba rëy la waaw ñun ñu toog lu dund naxar boobu ñu muñaale ka ñu am as néew lii ñu ñëw ne le état wa ko moom li nga bëgg du fi am et puis tu dégages ñu jël gazé sa kaw dóor la ay lacrymogène si ay kilifa ñaanuñu yàlla doolu sutura maa ngi fàttali booy yi ne leen rester calme comme ni ñu ko suñu kilifa yi wax ba dara yëngatu ñu ngay def médiation si kaw ñu ngay appeler ñu ngay woote ñu ngay daje donc espérons donte ne liggéey baa ngi wéy ñu ngay continuer liggéey mais bu ñu topp loolu dañuy jox ndigal sëriñ si wax nañu kilifa aada yi wax nañu administration bi wax na donc nañu rester à l'écoute bañ a def dara bañ a def benn acte bañ a yëngatu si dara yéen ñi seen sa Ngor la maa waxal ñu bañ a yëngatu si dara leen toog courage balaa déglu kilifa yi ñu ngi siy ndox incha allah te ngeen xam ne nag ma dangay xamal ñi nga xam te yéen nekk si kaw communauté lébu du communauté ba ndaw communauté lébu du communauté ba ndaw ñu xamee ko noonu acca assalaamu nag alaaman itabal xudaa yaa na jàmm nekk si képp ka xamante ne yaa ngi si yoonu njub te bu ñu fàttee chaque jour dëgg mooy nekk si kaw fen yaa nañu yàlla taxaw saay ak baatin may ñu xolob muñ aussi te sàmmal ñu suñu dëkk bi di Ngor ba coow lu mel nii li fi jógee dootu fi amati acca jërë ngeen jëf abonné leen bu leen fàttee abonné ngeen suivre ma sama page Facebook nii laa koy jàppee ba keroog incha allah yi fi di sotti te incha allahu rabbi usit wa jabarut yaan nañ ci am ndam gendarmerie it donte ne am nañ ci ndam ngeen nangoo ko noonu bu laajee sax jarul sax ma dugg foofu salaamatan acca ba fan yi incha allah wala boog ba suba wala ba ginnaaw suba si kàntanu yàlla jërë ngeen jëf merci beaucoup